xam nga Muhammad am na fukki nit ak juróom yu ko tudd avant sayyidil wujudi ci ngeen di xam ne jàngu leen c'est pas vrai 15 personnes xam nañ seen tur ak seen turu baay ak seen turu ndey tudd nañ Muhammad waaye Ahmadu nag moom moo ko njëkk a tudd moo tax yonent Yàlla Isa ba mu koy déclaré wa mubashiran bi rasuli yaati min baadi ismuhu waxul Muhammadu parce que mën naa andi lënt am na fukki nit ak juróom yu tudd Muhammadun maamu faras daq ci la bokk ndax nëb téere yi bindoon ne am na kuy tudd Muhammadun yor risaale bi kenn ku nekk da nga profité woon di tuddee sa doom Muhammadun am na farañ fàcce nag diggante Muhammadun ak Ahmadu bokkuñu ci xaqiqa tiere affaire la ëpp na suukar mu ne ci barke Ahmad moomu nga xam ne ca asamaan noonu la tudd est-ce que dégg nga lu tax mu wax loolu lu tax waxul bi jaay Muhammad yi mais Muhammad yi njabar nañ ko fii ci suuf mais Ahmad kenn mënu ko njabar ma nga ca asamaan yaa njabar fii rek la yem àggul sax ci bidéo yi déedéet bi yonent bi sonalee wa mag lu ñu teg mu daj dañ ne ñun ëllu jaay leen dañ jàngul moo tax mu sonal ñu suñu demee ci ëllul kitaab Shaam ñoom ñi jàng téere yu njëkk yi ñoom dañ ko mën a semmal mooy troxal la laaj boo xam ne question kol lay doon ñu dem seet Habib Malik léeg-léeg nga dégg ko taxaw ci télé bi naan Malik ibn Dinar la Malik ibn Dinar fekkewul yonent bi Habib ibn Malik buur la woon jàng na téere yi nekk ca Shaam ñu seeti ko ñu comme yow jàng nga téere yi yow dañ bëgg nga semmal ñu yonent bi sonal nañu mu ne su dee yonent la da ngeen koy sant kéeman bu jëm ci kaw ndax njabar àggul ci kaw te boobu weer bi rek lay wax